auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam. yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel waxtu wu nekk ci seen chaîne bii di coranique les grands secrets nga xam ne dañ fiy séddoo ak yéen ñi ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dund doomu aadama yëpp te yéwénal ay mbiram ci zahir ak ci baatin. tey nag dañoo ñëwoon ak yéen indiloon leen secret boo xam ne secret bu am solo la, muy secret boo xam ne lii mbiram mooy yaakaar buy tas, dindi yaakaar buy tas ci doomu aadama ak itam yaatal wërsëgi nit. yaakaar buy tas nag buñ koy wax tënk na jafe-jafe nit ñi ñëpp, ndax nit ñi fi mu ne seen jafe-jafe yi li ci ëpp bokk na ci yaakaar mu tas, moo xam yaakaar ci nit ci wàllu am mu tas, moo tax wala yaakaar ci nit ci wàllu ndimbal mu tas, wala yaakaar ci góor mu takk la mu tas, wala yaakaar jigéen pour takk ko mu tas. loolu nag bëri na lool ci jamono ji te dara mënu koo saafara du secret bii nga xam ne incha allahu rabbi yi indil nañ leen ko, te képp koo xam ne def nga ko incha allahu rabbi yi lépp luy yaakaar bu tas ci yow dana dañ ba set wecc. yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu nga xam ne da ngaa nekk ab commerçant wala nga nekk ak businessman di gis ne waxtu wu nekk da ngay jarle waaye li ngay am du taxaw ci sa loxo, li ngay am doo gis fu muy dugg. yow moomu li nekk ci yow mooy yàqu-yàqu xaalis googu secret bii moo ci man dara, secret bii moo ci gaaw. yow mi nga xam ne da ngay jënd di jaay nga gis ne léegoo léeg itam njënd mi mën naa gaaw ci yow lool waaye pour nga jaayaat ko dafay jafe. matériel bu ñëwee sa loxo wala marchandise dafay yàgg lool ci sa loxo pour mu génnaat. secret bi incha allahu boo ko defee yàlla dana yombal say mbir incha allahu ci njaay ak ci njënd incha allahu rabbi yi, ba nga xam ne lépp luy buntu wërsëgi nit ci wàllu commerce incha allahu buntu boobu dana ubbeeku. commerce nag yéen ñi nga xam ne yéen a koy def commerce nag liggéey bu barke la, waaye nag liggéey bu doy waar la, ndax dafa am mbir yoo xam ne ay sewnde yoo xam ne mi ngi ci commerce. képp koo xam ne yëngatuwoo ci wàllu commerce doo ko xam, muy wàllu bénéfice bu bëree lool gënul ci nit ki. waaye nag fi mu ne commerçant yi bëgg nañ lool bénéfice bu bëri, te loolu li muy indi mooy suuxat ñàkk ci yow mi nga xam ne da ngay commerce. na ngeen ko moytu bu baax a baax. yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a jëfandikoo secret bi nga xam ne njëriñ li comme niñ leen ko waxee mooy dindi yaakaar bu tas ci nit. ndax comme niñ leen ko waxee nit ñi di ñuy wax ne dañoo bëggoon a takk nit dem bam yàgg waajur yi ne déedéet, wa ilaa ku jigéen ki gis keneen ku mu bëgg, wa ilaa ku góor ki gis keneen. bëri na lool. yow mi nga xam ne li ngay faral di yaakaar dafay tas mu bëri lool, moo xam nit war laa jox mujj gi joxu la, moo xam nit ki war laa dimbale nga tukki dimbalewu la, moo xam nit ki war laa dimbale nga liggéey dimbalewu la. secret bi moom ngay jëfandikoo mooy lu gaaw nga xam ne jooni lay doon incha allah. boo bëggee def secret bi comme ni ngeen ko gisee da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, nga bind suratul fatihatul kitab. da nga koy bind ñetti yoon, bu góor bu jigéen ak bu nguunu ngaana. bu góor da nga koy maas sadd ko tomb ko, bu jigéen bi da nga koy maas sadd ko kese waaye doo ko, da nga koy sadd maas ko, da nga koy sadd tomb ko waaye doo ko maas. bu nguunu ngaana bi da nga koy bind kese, doo ko maas, doo ko sadd, doo ko tomb. nga bind itam ayatul kursiyu, moom ngay bind ñetti yoon moom tamit, bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana comme ni ngeen ko déggee. benn bi da nga koy maas tomb sadd ko, ñaareel bi da nga koy tomb sadd ko waaye doo ko maas, ñetteel bi doo ko tomb, doo ko maas, doo ko sadd. boo noppee nga bind suratul falaqi ñetti yoon, noonu nga koy bindee bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana. suratu naas yi moom nga koy bind, noonu nga koy bindee itam ñetti yoon, bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana moom tamit noonu nga koy defee. boo noppee incha allahu rabbi da ngay ut suufu xorondong moom ngay ut ak ren ci xet boo demee ci àll bi ci àllab saalum bi dana fa am ci xet lu mel ni comme mbuum la, dañ koy am nañu ko xam mbuumu ci xet. da nga koy buddi ren bi rek ci ngay soxla tuuti, moom nga koy booleel. boo noppee incha allahu nga boole ko itam ak xasu kàdd, ñaar yooyu moom ngay ut incha allahu rabbi. boo noppee looy sangoo lay doon, da nga koy sangoo waaye nag sangu cangat gi ci leket nga koy def. da ngay ut juróom-ñaari leket yu mag, boo ko xoojee jël boole bind yëpp nga jël ko boole ko def ko incha allahu cangat de mën nga ko def ci sóobu mag. boo noppee da nga koy xaajale ci juróom-ñaari leket. bu fekkee amoo juróom-ñaari leket dafay bëri ci yow, mën ngaa ut sóobu mag. boo noppee cangat gi bët bu set da ngay jënd benn leket bu mag. bët bu set boo xëyee
leket gi ngay sangoo maanaam da ngay jël ci saafara bi pot nga tànk juróom-ñaari pot sotti mën naa nekk kaas yi ndaw ci leket gi boo noppee incha allahu nga taxaw ci kaw loo xam ne moo xam mool la wala mu nekk dara incha allahu nga sangoo ko bu soobee yàlla incha allahu rabbi képp koo xam ne def nga ko lépp luy gàllankoor lépp loo xam ne nii yaakaar buy tas la incha allahu dana dañ ci yow ba set wecc nagam soob na yàlla incha allah ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaan yàlla di wax ne képp koo xam ne bëgg nga ñoo oo mën nga ñoo jokkoo ak ñun ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaan yàlla asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu